sëñ bi maa ngi lay nuyu di la nuyu gën gi nuyu di am mbégte gu rëy nag gisaat la ndax cofeel gi ñu am ci yow ak mbégte gi ñu am ci yow ci taxawaay bi nga am ci kanamu njaboot gi ak ci biir réew mi yépp te sénégalais yi yépp sant yàlla bu baax a baax ci bum ñu mayee ku mel ni yow mu jiituñu sénégalais yépp tamit di la ñaanal yàlla bàyyi la fi lu yàgg te ànd ak wér ndax nga mën a wéyal liggéey gi nga xamante ne yaa fi toogal Sëñ Tuubaa tey di ko wéyal di am mbégte ñëw fii ci weeru koor gi nga xamante ne yéena la woon ci man ma fexe woon ba balaa muy jeex ma jaar fi sàkku ñaan waaye tamit bokk ak yow waxtaan ci ni mu ko namee di defee saa su ne waaye ci diggante bi ay tiis dal ñu ndax lu dal ci yow rek dal na ci njaboot gi yépp te su ma waxee ne njaboot gi mooy sénégalais yépp ak fu ñu mën di bokk ak fu ñu mënti nekk ndax ñépp nga boole njaboote kon tànk yi tamit tànku njaal ci nattu gi ñu yàlla nattoo am ay nit ñoo xamante ne ci njabootu Sëñ Tuubaa lañ bokk ci liggéey gi lañ nekkoon nekk ci ay jàmbaar ñépp xam leen ci waaye ñu wuy ji seen boroom ñu di leen ñaanal yàlla may leen tawfeex fu ñu nekk yërëm leen te xaare leen aljana ñoom ñépp xam naa ne nag li yitteel réew mi fi ñu nekkoon teguñ ci suñu tànk te li ñu fi digge woon tamit yaakaar naa ne ministre bi jaawaroon na fi ci lu gën a jàmp te liggéey bi commencé na incha allah rabbi ñu ngi sàkku ci yow ñaan nag nuñ koy sàkkoo saa su ne te xam nañu ne jóguloo ci nga ñaanal réew mi ndax réew mi soxla na ko déggoon ay waxam yoo xam ne ñu ngi jëm ci suñu borom moom ak seegul fii moo déglu wax ji déglu ko keroog laa amama wëllëre xol ndax man képp koo xam ne ndaa yaqin ci ne yi ku gëm yàlla nga ku wéetal yàlla nga danaa la def ci sama biir xol muy wëllëre sama diggante yow yàlla rek a tax loolu ñu ma ko ñàkk wax ba mu dégg ko te yàlla rek laa ko seeral loolu kon nag nga xamee ko noonu nga xamee ko noonu rek moom man lenn rek mooy sama bëgg mooy sama amu jenn yaakaar wala lenn mooy bëgg wala lenn mooy du may wut wala lenn du may xamee loolu sama diggante ak sama borom kon nag koo gis seen ci yoon woowa loola faj sama aji faju na ci yow kàddu yooyu rek laa bëggoon mu dégg ko. jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke. président de la république Bassirou Diomaye Faye ñu ngi lay yëkkati kàddu nuyoo yu bàyyi ko ci sëriñ bi daanaka sax luñ ci waxaat rek waxeen lay doon ndax li sëriñ bi yëkkatil boppam ci kàddoom wax ko ca làmmiñam taw maa yantiqu anil hawaa loolu doy na la sëkk ndam doy na la sëkk yaakaar di rafetlu itam ñëw gi nga ñëw jaale si bokkam yu tedd yi di taalibeem yu tedd nga xam ne ku ci ne sa njàmbaar buñ ko doon waxtaane ay fan du jeex ndax ku ci ne misaal mu rëy la woon dëkkoon bu rëy ci yoon wi kon ñooñu bu ko ñàkkee dis na ci moom xam ne it moom yàlla dafa def ko àgg ci boromam la ba lañ daa waxal Cheikh Ibrahima Faty rek moo ne woon ci moom bu nit gënee àdduna mu ne alhamdulilah bu nit wàññi ko it mu ne alhamdulilah sëriñ bi foofu la toll waaye lam fay toll nag ñii fi jógee dis na ci moom loolu ndax xam na fi ñu taxawoon ci yoon wi. adduna moom naqar ak bànneex rek la baaxoo
kon nag sëriñ bi de sant ci xam na ne bu xew-xew bànneex ñëwee nga ànd ko moom bu xew-xew naqari dikkee nga ànd ko moom li mu koy jeexale nag ndax kàddu yi du gudd ndax bisum naqar la di bisum njaal mooy neen xam na sa yitte ak sa yéene ci réew mi rawatina nag dëkku Tuubaa bii nga xam ne amul lu moom neen xam na ci sa yéene xam na ci sa yitte yéene ji nga am ci liggéey Sëriñ Tuubaa ci dëkkam bi tam xam na ko te moom amul benn yitte amul ñaar yitte yitteem jëpp mooy Tuubaa yitteem jëpp mooy njabootu Sëriñ Tuubaa gi kon lam la ci digaloon rek la lay fàttali te xam na ne yaa ngi ca mu ngi lañ ci ñaanal suñ borom yaakaar ji nga xam ne réew mi am nañ ko ci yow yàlla na la suñ borom dimbale kàttan la ba yaakaar ja lépp mu àgg na mu ko bëggee ci barke Sëriñ Tuubaa